waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. mais man ñaari baat muy sant man bu ma présenté appel woote ku nekk ci dëkk di manipuler nit ñi di fay foog ñu mën am lu ñuy leeral bii maa ngi dégg mini xaw ma ci ban dëkk la nekkoon mu ne dee menacé nit ñi am na lu ma dul wax parce que mën na ñàkk maa ngi waxaat ko parce que il faut nekk bu ñu bàyyi lu wéru parce que lu am solo mooy il faut que nit ñi comprendre définitivement que ragal dëgg taxaw di menacé nit ñi balaa ngay menacé nit ñi da ngay xam kan ngay menacé d'abord parce que yow su ma xoolee ci bët ne la yow nii doo ragal wax dëgg tàppat ne yoo xam nga fi ñu wax te jàkkamtuñu la parce que quel que soit alpha de yàgg dinañ ndaje te li nga wax nii gëmoo li nga wax nii yëpp gëmoo dinañ ndaje te yàggatul wante nag am na lu ñu rusu wax Sénégal am na tamit lu ñu rusu def Sénégal parce que rusuñu cër maa ngi dégg biig ñoo dañuy déposé ko la plainte bi dañ koy déposé contre suñu rek suñu jigéen di la présidente Anta Babacar Ngom ñu ne dafa am xew-xew bu am dafa xew fële ci Diourbel dama ne dafa am ay nit dañu am problème ak jigéen xaw ma tax ñu am problème ak jigéen seen lépp jigéen su ñu amee problème ak gendarme bu jigéen la su ñu amee problème ci politique jigéen la ils ont un problème avec la femme Anta Babacar Ngom ak yeneen leader yu nekk ci convoi sàmm sa kàddu ñoom dañuy ñëw ànd ak seen protocole ànd ak seen sécurité te bëgg a wàcc leen dañuy répartir les tâches ci coalition bi man Barthélemy Diaz man maa jël responsabilité mais convoi wu sàmm sa kàddu man maa koy sécuriser lu tax ma jël responsabilité boobu parce que ci convoi boobu man xam naa bu baax a baax que man mii je suis une cible moo tax mooy damay sécuriser convoi lépp lu xew ci convoi début ba fin man la gendarme bi may dégg police may dégg du ñu toog kenn du ñu provoqué kenn du ñu attaqué kenn wante bu ñu wax nit ñi c'est très clair à partir de maintenant ku ñu fi attaqué dañ lay chitaay yow bi ñu tax dañu xool yow ci dama may ñu ko dafa am ay seen ndaw yu ñu fa chitaay neneen wax waa Diourbel Barthélemy chitaay Anta Babacar yow newu ci ku ñu fi tool attaqué dañ lay chitaay yow ñu leen dimbale parce que moom mu may dégg amul fenn fu ñuy def biir Sénégal ay njabootu sàmm sa kàddu di ruube wala di ko teel amut parce que ñun yàlla ñu suñu dabee ci loolu bu muy dem Koungheul moom moo teel même chose man problème encore ak jigéen femme de sang il a un problème avec la femme waaw bu mu demaatee ayam xel xoolal maanaam moom yaa ko rek amoo fenn problème bi maanaam loolu taxaw te da ngay dem cookaas si ay nit ba dina anam mais comme xoolal maanaam mu doon rek ay nit ne dañuy karamaan ay nit ne dañuy karamaan amuñu fenn fu ñu dem di Dakar te dañuy ñëw si foofu guddi mais waxaat ko fii ku ma yett rek da ngay fekk maa ngi nawal te yàqal ma benn te am na ñu nga xam ne du suma cër am na ñu nga xam ne du suma cër yow nag soo toogee fi tey dina yàlla woote ay 4-4 parce que
tontu lu fa wax am na lu nga xam ne ñun bu ñu leen ci fekk bu suñu jëm loolu que je te garantis que la paix va changer le temps c'est moi qui le dis. loolu gars yi nag nee na wéy bandee baay te xam nga su ma neexee nag ma nekk fii bu rek daal di wute ma waxaat ne boobu dina ndële conseil bu ma lay jox mooy bàyyi di fee sa xel mais bàyyi nappaati yi ngay woote nii ak di jëm a naan ko dugub yi wala am na fi nga xamante ne fan nga ko ci woon da nga góorgóorlu maintenant teg fenn ci suuf nga dem a liggéey campagne bi def nañ lu ëpp 10 jours de campagne maa ngi leen di laaj yéen askanu Sénégal fan ngeen dégg nit ñi mu def leen une proposition fan lan la wax ci dund dara lan la wax ci jàngal lan la wax ci napp lan la wax ci mbëngaay lan la wax ci ëllëgu Sénégal balaa may dee mu wax ay def 2050 moom laaj leen ko 2050 ñaata at la am moom moo leen waxee juróom-ñaari weer ci ginnaaw su ngeen ko joxee majorité ñaari weer ba soppi réew tey taxaw na sax ci mandat bu soppi réew ndax la ndax mën a fekk maintenant nag mu bëgg a defal askan bi dafa leen yóbbu ba 2050 mooy tax le 17 novembre mooy bésu fu nekk bésu fal même may na nag à ce stade fii à partir de Dakar je voulais lancer un message à nos frères de la Casamance et à nos sœurs de la Casamance, mais particulièrement à ce qu'on appelle les combattants de l'RDC. Il n'y a pas pour moi de combattants. Pour moi, il n'y a que des citoyens et des patriotes. Pour moi, il n'y a que des hommes et des femmes qui aspirent à un développement. Te deux problèmes à développer ici. Devenir développement. Mais que nous n'en devons moi, nous en politique. Une chose est claire, quand je vais parler de la Casamance, je ne parlerai surtout pas de déclinaison quinquennaux et décimaux. Mais parce que quand les déclinaisons sont quinquennaux et décimaux, c'est que c'est les cancres qui s'expriment comme ça. Et c'est la raison pour laquelle les cancres ne pourront pas trouver de solution pour la Casamance. Je prends l'engagement à partir de cette capitale du Sénégal de prendre langue avec les personnes avec qui je vais prendre langue. Nous parlerons de la Casamance parce que parler de la Casamance, c'est parler du Sénégal. Parler de la Casamance, c'est parler du développement du Sénégal. Parler de la Casamance, c'est parler de la stabilité du Sénégal. La Casamance, il n'y a que les frères et les sœurs sénégalais et sénégalaises qui sont dans la Casamance. Nous nous préoccupons Casamance. Parce que nous n'avons plus un corps du Sénégal. Je m'adresse une fois de plus à partir de la capitale sénégalaise à nos frères et sœurs du Sud. Nous ramènerons la paix en Casamance, nous construirons la Casamance et nous développerons le Sénégal à travers la Casamance et à partir de la Casamance. Vous m'entendez, mon pays, Souba Inch'Allah. Nous avons accompagné à sa dernière demeure un homme d'une très grande valeur. Un commis d'État. Je vais parler de M. le ministre des Finances, M. Moustapha Ba. M. Moustapha Ba m'a dit de le voir à Iboka, à Iboka, à Iboka. Maintenant, nous l'avons dit à Iboka. Moustapha Ba dama ko déggee noonu am na ku fi yëkkati woon ay kàddu taxaw ne Sénégal dañ fi maquiller ay chiffres daanaka am na ay kilifa yu fi yoroon tontu Sénégal yoroon alalu Sénégal dañu def daanaka ñaawteef dañu daal di jalgati dañu daal di def tuubal ci gàttal. ma bëggoon Sénégal fii ci monsieur le ministre Moustapha Ba. Le Sénégal donne le Sénégal ba tey. Monsieur Moustapha Ba a été l'un des meilleurs ministres des Finances du Sénégal. Monsieur Moustapha Ba mosul maquiller ay chiffres. Monsieur Moustapha Ba nag nekkuloon tamit da nga daal di tuuti. Donc le grand commis de l'État qu'il était, le grand spécialiste de la macrofinance qu'il était.
a toujours su gérer l'image macroéconomique du Sénégal loolu moo may Sénégal mu mën a am benn note bu ko mën a may mu am possibilité mën a lever des fonds à l'international. donc tey ku mel ni Moustapha Ba tey mu ngi dem wante nekkuloo homme politique connu de l'État la woon amoon tamit jaamu biir am na lu ñu wax te amaana dañ ko tuumal ñun ñii dañ koy sabal parce que ñun Amadou Moustapha Ba fierté la woon ñun te fépp ñu ñëw à l'international kenn mësuñu xool lu ñu xeex moo tax paix à son âme pour la très bonne heure du soir légère à sa famille à ses amis à ses parents lépp leen unti metti ñu ngi leen di ko jublu ñu askanu Sénégal wante amul benn fekkat bu ñuy nelawoo parce que ñun on félicite kii le ministre Moustapha Ba mbokk yi nag le 17 novembre ñëpp wax nañ ko fii le 17 novembre lay ressource bu nekk fay man borom xëy laa yor te Sénégal mu ngi yor ak ëllëgu Sénégal ñun nekkuñu fii di fan ay nit nekkuñu fii di jàppale ay nit nekkuñu fii ñun lu ñu gis moom la ñu wax te li ñu gis tey mooy li fi nekk su leen defee majorité bi nga mel ko leen deful dara parce que bu ñu ay rekkatu dëgg dañu tëral mënuñu teg ci nag ay dóorkatu marché yi te nag mbokk yi le 17 novembre xam ne lan mooy sa waru nekk na ngeen ci ànd ak fulla fayda yar teggin ci jàmm ak salaam te une fois de plus ne répondez pas à la provocation mais restez droit dans vos bottes parce que y a des